bismillahi irrahmani irrahim wassalaatu wassalaamu ala asrafi almursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. mbokk yi ñuy déglu dellu si nañ ci tars yi nga xam ne moom lañ doon def ci Masaalikul Jinaan. ñu ngi tàbbi ci numéro 10 bi nga xamante ni ñu ngi mujj yëkkati jotaay bi boobu mooy juróom-ñeenteelu dars bi muy numéro 9 bi tey kon ñu war a tàbbi ci numéro 10 bi ñuy mujj yëkkati jotaay bi nag ñu ngi yemoon ci fi Sëriñ Tuubaa doon wax naan haza awaanul insiraafi lil maraam wa natlubu al awna min allahi salaam naqulu ba'da al ibtidaa bil basmala walhamdi wassalaati summa al xawqala. kon tey war nañoo tàbbi ci muqaddima bi te mooy Sëriñ Tuubaa doon wax ne al ilmu inda al ulamaa yanqasim. kon ñu jàng texte bi buñ noppee soog a ñëw ci firi bi. Sëriñ Tuubaa ne al ilmu inda al ulamaa yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutim zahiruhu al muslihu lil a'maali wal batinu al muslihu lil ahwaali fa awwalun bismi tafaqquh du'i wa thani anhum bi tasawufi wa'i summa taqdimu al-fata al-fiqh ala tasawufin wujubuhu qad injala faman ila ixlaali al-awwali intama halaka fi dunya bi xukmi al-ulama wa man yakun bi-thani dha al-ixlaali yahlik gadan bi xukmi dhi al-jalali fa wajibun ala al-ibadi turra jamcuhuma likay yanaalu al-ajra wa man tafaqaha bila tasawufi fa zu tafassuxin sarixin fa arifi wa man yakun bi aksi za fa innahu ila tazanduxin amaalu sha'nahu wa man li fiqhi wa tasawufi jama fa huwa allasi xoqa lahu an yuttaba axraja zal xukma al imaamu maliku rahimahu radiya anhu al maliku wal taalaman bi anna ilman wa amal huma wasilata saadati ajal. kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ fas yéene jàng tey. mu ne muqaddamatun lii lu nu jiital la mu ne al ilmu xam-xam yanqasimu dana séddalikoo indal ulama i fa way xam ña li zahirin ñal aji feeñ te mooy lu fés wa baatinin ak lu nëbbu ak lu nëbbu te mooy loo xamante ni mbirum biir la kuti ma joj nëbbeef na ko siral muy secret. nee na xam-xam borom xam-xam yi dañ koo xaaj muy ñaari xaaj. nee na am na xam-xam boo xamante ni day fés nga xam ne mbirum biti la nit ñi dañ ciy teg seen bët, waaye am na loo xamante ni mbirum biir la yàlla rek mooy ki nga xam ne moom moo ko mën a xam ak ki nga xam ne moom moo koy jëf. kon léegi loolu mooy xam-xam yi kon ñaari xaaj lañ ko xaaj. borom xam-xam yi xaaj nañ ko ñaari xaaj muy xam-xam boo xam ne dafay fés ak loo xamante ni dafay nëbb. mu ne zahiruhu aji fésam al muslihu mooy aji yéwénal maanaam aji fési xam-xam li nga xam ne mooy la ci fés mooy yéwénal lil amaali ñel jëf ya wal baatinu baatin ba nag al muslihu mooy aji yéwénal lil ahwaali ñel mbir ya. nee na xam-xamu zahir moom mooy yéwénal jëfi nit ki nga xam ne nit ki moom bu fekkee ne xamu ko moom ay jëfam moom du mën a wér ndax jëf yi lu ci nekk rek li alquran santaane sunna yonente bi alayhi salaatu santaane ko borom xam-xam daat koy istinbaat ballalu ko ci alquran ak sunna jàngale ko ci téere yi loolu la ñuy tudde fiq nga xam ne dañ naan la boo dee julli ni ngay jullee boo dee joxe asaka ni ngay joxe asaka boo dee aju màkk ni ngay aju màkka pratique boobu nga xamante ni moom ngay def moom faaw nga jàng xam-xamu zahir bi ngir mën koo jëf te jëf gi nga koy jëf itam ci la nit ñi di mën a seere ne yow mii kat jullit nga woon boo xamante ni daan nga jëfee li nga xam ne moom la lislaam sant. waaye nag nee na biir bi xam-xam bi nga xam ne xam-xamu baatin la moom li muy yéwénal mooy biiru nit ki waaw ndax dafa am loo xamante ni moom mbirum biir la ndax nit ñi moom jëf ji nga xam ne yaa ngi koy jëf ci seen kanam rek loolu lañ mën a xam moom lañ mën a seere. waaye nag ndax la nekk ci biir ndax dëggal nga wala dëggaloo ndax da ngay ngistal wala ngistaloo ndax sàmm nga ci ay teggin wala sàmmoo ci ay teggin kooku moom yàgg yàlla rek yéen a ko mën a xam. waaw moo tax loolu mbirum biir la moom. léegi nag xam-xamu biir bi moom loolu lay jariñ moom xam-xam bi nga xam ne xam-xamu biir la xam-xamu baatin la moom loolu lay jariñ te loolu mooy tasawuf. mu ne fa awwalun ba ci njëkk nee na doo ya wooyeef na ko bismi tafaquhin ci turu fiq
nee na xam-xam bi nga xam ne mooy bi ci njëkk te mooy xam-xamu zahir bi nee na moom la ñuy tuddee fiq waxoon nañ ko léegi moom la ñuy woowee fiq wasaani ñaareel ba wayi wàttoof na ko anhum ca ñoom bi tasawufin ci tasawuf nee na xam-xamu ñaareel bi te mooy xam-xamu baatin bi xam-xamu biir bi nee na moom la ñuy woowee tasawuf kon xam-xamu fiq mooy xam-xamu zahir waaye xam-xamu tasawuf mooy xam-xamu baatin mu ne summata taqdimul fata topp jiitaluk camsa al fiqaha fiq ala tasawufin ci kaw tasawuf nee na wujubuhu waram nga xadin jalaa feeñ nee na nag nit ki bu jugee futtiku nag ne day jaamu yàlla nag dafa jaadu nag mu jiital xam fiq ba pare na jàng fiq ba xam ko balaa tabbi ci mbirum tasawuf kon loolu sax boo demee ci fu mel ne kër buñ daan jàng ci kër Sëriñ Afe Buso wala fu mel ne kër Sëriñ Abdourahmaan mu Sëriñ Abdou Xudoos masalik bi nga xamante ni téere bi nga xam ne moom la ñuy jàng ni ba lañ ko masaan a jàng da ngay gis dañuy jàng daanaka ba àgg ba jàng risaala ba jàng Siraaju Salik ba nga xam ne la tàmbale nañu lu mel ne ay kii sax nu ñu koy waxee di xalil wala yu mel noonu soog a daal di jàng masalikul jinaan fi na da moo wax bul Quddus daanaka daan doon téere yi nga xam ne moom lañu daan mujjee masalikul jinaan dañu ko daan mujjee ndax li ko waral mooy tasawuf la ginnaaw tasawuf lay jàngale te Sëriñ Tuubaa nee na fii summata taqdimul fatal fiqan ala tasawufin wujuhu xadin jala nee na dafa war nit ki bu fekkee ne fottiku na ngir jaamu yàlla dafa war sàkku xam-xam waaye buy sàkku xam-xam na jiital fiq na jàng fiq ba xam ko soo ko tàbbi ci jéem a xam lan mooy tasawuf nee na loolu moom mooy li nga xam ne moom lees war a def moo tax mu ne fa ma nin tama koo xam ne askoona na ilaa ixlaalil awwali jëm ci xëtt ku jëkk ka aji jëkk ja ku jëkk ko mooy kan mooy zahir xam-xamu zahir bi nee na xalak alkuna fi dunya ci àdduna bi xukmil ulama ci atte borom xam-xam yi maanaam daal ki nga xam ne daal maanaam léegi jug na nee na day jaamu yàlla waaye nag nee na du teg tànkam ci sariatul islamiyya li nga xam ne moom la fiq digli ne nañ ko def ak lim ne nañ ko bàyyi moom du sàmmonteeg loola nee na kooku moom dafay alku fii ci àdduna ci alku ba muy ci lan lay alko mooy àtte boroom xam-xam yi bu fekkee ne maanaam am na lu yàlla digle nga lànk ne doo ko def wala am lu yàlla tere nga lànk di ko def léegi yow boroom xam-xam yi danañ la àtte te buñ la àtte itam peine bi nga xamante ne moom la yàlla wax ne moom lañ lay teg rek te su boobaa ñoom ñi la ko teg dañ ci am tiyaaba ndax bu fekkee ne def nañ ko te yàlla rek tax ñoom dañ ci am tiyaaba ndax ndigalal yàlla lañ wéyal ci yow kon bu fekkee ne da nga ne du ma sàmmonteeg sharia masalan di def loo xamante ne sharia nee na lii kenn waru koo def ku ko def nañ la teg nangam su boobaa bu fekkee ne rey da caa war dañ lay rey bu ca dóor waree dañ lay dóor bu ca tëj waree dañ lay tëj lu ci war dañ la koy def te su boobaa lañ def ñoom ak jaamu yàlla la bu fekkee ne sellal nañ ko te yàlla rek tax waaw moo tax mu ne da ngay alku fii ci àdduna yow mi nga xam ne nee nga léegi damay dund l'islam waaye fasuma teg sama tànk ci sariatul islam mais du ma topp saria léegi man daal comme rek mi ngi noonu waaw kon mu ne nag woo ma nekkoon ku nekk nag zal ixlaal di borom xat bi saane ci aji ñaareel ji mooy lan mooy tasawuf nee nag yéexlik dana alko xadan ëllëg bi xukmi zil jalaali ci àtteb borom màgg ka nee na nag képp koo xam ne xëttoo gu jëkk gi waaye ku ñaareel ki nga xët te ku ñaareel ki mooy kan mooy tasawuf léegi nga ne yow daal di nga góorgóorlu daal ba buñ nee julli nga julli buñ nee joxe asaka nga joxe asaka buñ nee aj màkka nga aji màkka luñ def loo xam ne luñ def loo nit ñi te muy looy def nit ñi di ko xam da ci teg seen bët nga ne loolu moom di nga ko def waaye nag jéemoo lijjanti ndax ci biir kër sell naag ndax yàlla tax nga koy def ak ndax sàmm nga ci ay teggi nag yow loolu lépp nga ne la moom sa yoon niwu ci kooku moom fii ci waa àdduna mënaluñ ko dara moom waa àdduna mënaluñ ko dara
ndax li yàlla digle moom ñi ngi ko gis mu di ko def waaye moom ci boppam ëllëg dafay alku ci àtteb sunu borom tabaraka wa taala ndax su fekkee ne def na jëf yooyu yëpp daan julli daan woor daan jox asaka daan aj màkka daan def yëpp yoo xamante ni ñu ko digal la waaye yàlla taxutoon ëllëg bu agsee bu bëggee fayu du sotti ndax yàlla moom wax na lu leer nee na man li nga xamante ni moom lay fay mooy li nga xam ne moom lañ def te man rek ma tax waaye bu fekkee ne nag dangaa def leneen te keneen tax kooku yàlla di nee na daf lay bàyyi ak moom waaw kon kooku fii ci àdduna moom borom xam-xam yi mënuluñ ko dara ndax liñ santaane mi ngi koy def ñu ciy teg seen bët waaye nag moom ci boppam ëllëg li koy alak mooy yàlla ñàkk a nangu jëfam yooyu nga xamante ni moom la doon def te moom taxut mu ne kon fa waaja mun lu war la alal ibaadi ci jaam ñi turan boole seen jamhuma boole leen ñoom ñaar muy boole fiq xam-xam fiq boo ak tasawuf te jëfe ko ngir lan nee na li kay yanaaloo ngir ñu am al ajra yool ba nee na bu fekkee ne dangaa bëgg yàlla fay la daal jox la sab yool ba mat sëkk daal nee na dafa war ci yow nag nga ci jaam ñëpp nag waaw foo waajibun alal ibaadi tura jamhuma li kay yanaaloo ajra mboolem jaam yi daal li leen war bu fekkee ne dañoo bëgg a topp yàlla googu yàlla fay leen ci nee na dañuy boole fiq ak tasawuf ci xam gi ak jëf gi loolu mooy tax nga amul yool waaye lu ci manqué rek du baax mu ne waman tafaqaha ku fiqu koo xam ne fiqu na bilaa tasawufin ci lu dul tasawuf fa zoo tafasuqin boroomu faasix la sarixin guy aji wér sarixin guy aji leer faari fi xamal na nga xam nee na képp koo xam ne nee nga léegi mbirum fiq rek laay toppatoo waaye du sama yu nekkul ci tasawuf nee na kooku faasix nga ci biir waaye faasix gi moom ci biir lay doon ndax ginnaaw li nga xam ne moom la yàlla yi digle mi ngi koy def nit ñi di ci teg seen bët nit ñi moom dañuy jàpp ne rek moom sellal na moom loolu dañuy rafet ci moom jor waaye nag moom ci boppam xam na ne faasix la yàlla mi ko bind itam xam na ne faasix la ndax jëf yi dafa war a mat yàlla dafa laa digal ne la jullil waaye gannaaw ba mu la digalee ne la julli itam dana la wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu din yàlla dafa bëgg lu waaye di def moom rek mu tax nga bañ koo def ngir leneen wala ngir keneen kon bu fekkee ne def nga ko ci bëti nit ñi waaye nag defoo ko te yàlla tax kon su boobaa yow sa jëm bopp boo dawalee sam xel da nga xam xel ne yow boo doonul faasix ci bëti nit ñi itam faasix nga ci sa biir yow xam nga xel ne sa jëf yi am na lu ci manqué léegi nag bu fekkee ne nee nga léegi du ma toppatoo tasawuf mooy lijjanti loolu kon yow ab faasix nga ci biir ci sa biir war ngaa xam ne faasix nga yàlla itam wala na xam na ne faasix nga waaw moo tax mu ne wa man tafaqaha bila tasawufi fa zoo tafasuxin sanihin fa arif wa man yakun ku nekk bi ansisa ci safaanub lii fa innahu naka moom amaaloo jàngal nañu sha'nahu mbiram ila tasanduqin jëme ci ak sindiq nee na képp koo xam ne nag safaan boo nga nekk safaan ba mooy lan mooy ne man tasawuf rek laay toppatoo waaye du ma toppatoo fiq nekki koo xam ne nee nga daal léegi yàlla moom xol bu sell te mucc la soxla te man nag sama xol sell na mucc na kon sama yoon ci jëfi saahir yi waaw léegi kooku nee na li ñuy àtte ci moom mooy dañ naan kii ab sindiq la sindiq buñ ko waxee mooy kuy feeñalu njullit te nëbbu ak kéefar ci biir loolu mooy ak naafiq rek waaw nit koo xam ne daal day wane ne ab jullit la waaye du ab jullit ndax li nit ñi jàpp mooy gëm googu nga xamante ni neen mi ngi koy déclaré ne gëm na yàlla bu fekkoon ne dëggu na li yàlla yi digle dana ko nangoo def li muy tere itam dana ko nangoo bàyyi waaye ne gëm naa yàlla ba pare bu yàlla diglee doo def bu yàlla tere doo bàyyi loolu li ñuy jàpp mooy kii day feeñal ak jullit waaye kéefar la nëbb te itam su boobaa fekkee ne àtteb lislaam am na ca dëkk booba loolu du ko musal ndax lépp lu war ci moom danañ ko ca teg te su boobaa duñ ci am benn toor bu fekkee ne def nañ ko te yàlla rek tax moo tax mu ne waman jamaa ku boole li fiqhin ñeel fiq wa tasawufin ak tasawuf foofu moom moomu allazi mooy ka nga xam ne xuqa yayeeleef na loxo ñeel ko an yu tabaa ba dee fi topp ko nee na nag képp koo xam ne nag maanaam boole nga tasawuf ci xam gi ak jëfi gi ak fiq lu ci nekk nga sàmmonteeg moom nee na kooku nag mooy ki nga xam ne ku jaar ci yoon wala koo xamante ni yeyeeleef na ci moom ñu du ko topp maanaam kuy wutub sëriñ
wala nga wut koo xam ne koy topp la ku mel nii moom boo la rombee bu mu la raw waaw mu ne nag axraja génne na zal xukma bi lépp atte al imaamu ilimaan ba maliku te mooy imam malik rahimahullah mu ne rahimahu yàlla na yërëm ko radi yàlla na gërëm ko anhu walif ko rahimahu yàlla na yërëm radiya yàlla na gërëm anhu walif ko al maliku aji moom ji kooku mooy suñu borom tabaraka wa taala nee na nii nga xamante ne moom lañ ko tëralee ci wax ne képp koo xam ne dangaa topp fiq bàyyi tasawuf nii li muy att bi képp koo xam ne da ngaa fekk tasawuf bàyyi jël tasawuf bàyyi fiq lii mooy att bi nee na loolu ki nga xam ne moom moo ko génne mooy imam malik rahimahullah nee nañu dafa waxoon ne waman tafaqaha walam yatasawaf faqad tafassaqa waman tasawwafa walam yatafaqaha faqad tazandaqa waman jamaa baynahuma faqad taxaqaqa nee nañu noonu la ko waxe woon mu ne wal taalaman na nga xam bi anna ilman ci naka xam-xam wa amal ak jëfe xam-xam huma ñoom ñaar wasilata saadati ñooy ñaari mooy texe ajal waaw nee na bu fekkee ne dangaa bëgg moyen boo xam ne ci ngay jaar ba mën a am texe adduna texe àlaxira nee na mooy na nga fexe bay xam lu baax te di ko def xam lu baax te di ko def daal nee na mooy li nga xam ne mooy raas bi nga xam ne ku bëgg ak texe ca ngay jaar ba am ko kon ñu yemale ko foofu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.